أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu ama am solo la. muy secret qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidun maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin. muy secret boo xam ne gaaw na lool ci dindi ay gàllankoor, gaaw na lool ci dindi liggéey, baax na lool tamit ci wàllu cat. di secret boo xam ne képp koo xam ne man nga ko te seetaan ko loo tayyal fexeel ba def ko. am na solo lool, waat naa ci yàlla képp koo xam ne defe nga ko nii ñu koy waxe doo ko rëccu. xanaa bala ñuy sori yow mi seetaan, bu fekkee ne vidéo bi neex na la ñu ngi lay ñaan nga sem ko. bu fekkee abonné goo ci chaîne bi tamit nga abonné te partage vidéo yi say xarit. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar, mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah. yow mi nga xam ne da nga yittoo ci garab yi kàttan yi, muy garab yi mus xam yi ni defar jamono bii ñuy wax ak yéen, jamono garab gi disponible na. képp ko ñu contacter rek te bëgg ci incha allah rabbi da nga ci jot. xanaa kon ñu dikk ak yéen ci secret bi da ngay bind saar wu tedd wi ñuy wax yaa ayyuhal kaafiruun, nga bind ko ba mu jeex. saar bi nag am na juróom-ñeenti miim, miim gu ci nekk koo àgg rek da nga koy ubbi yaatal ko comme nii nga ko gisee nii. qul yaa ayyuhal kaafiruun ak alam tara kayfa ñoo tolloo ay miim. boo ko bindee nii ba pare miim ko njëkk gi da nga ciy bind tabaarakallahu rabbul alamin, fa tabaarakallahu rabbul alamin nga ci bind. miimu ñaareel ba fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. miimu ñetteel ba tabaarakallazi nazzala al-furqaana ala abdihi liyakuna lil aalamiina nasiira. miimu ñeenteel bi tabaarakallazi in shaa ja'ala laka xayran min zaalika jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar wa yaj'al laka qusuuraa. miimu juróomeel bi tabaarakallazi ja'ala fi samaa'i buruujan wa ja'ala fiihaa siraajan wa qamaran muniiraa. miimu juróom-benneel bi fa tabaarakallah nga bind ci tabaarakallah rabbul aalamiin. miimu juróom ñaareel bi nga bind ci tabaarakallazi lahu mulku samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa wa indahu ilmu saa'ati wa ilayhi turja'uun. miimu juróom ñaareel bi tabaaraka ismu rabbika zul jalaali wal ikraam. miim gi nga xam ne mooy miimu juróom ñeenteel bi nga bind ci tabaarakallazi bi yadihil mulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. nii nga koy bindee. miim gu si nekk da nga ciy bind benn tabaaraka ci tabaaraka yi nekk ci alquran ba lépp mat. nga fexe ba bind ci 11 kayit muy fukki kayit ak benn. nga wut 11 puso muy fukki puso ak benn. boo paree nga wut xeer yi nga xam ne moom la ñuy defaree tëli, fukki xeer mooy xeer yu xonq yi nag, fukki xeer ak benn. nga tàngal puso yi ak xeer yi, tàngal ko ba mu tàng jër, nga jël ko def ko ci saafara si. fexe ba di ko sangoo, fi nga koy sangoo na nga fexe ba def ci lu mel ne am kàmbu, am pax nga taxaw foofu nga sangoo ko. fexeel ba pax mi nga sangu ci lu toll ak juróom-ñaari yoon moom ngay sangoo saafara si. waxtu woo ciy sangu tamit da nga ciy naan. incha allah boo sangoo pare nga jël yooyu yëpp suul ca biir pax ma, lépp lu ne woon ci yow bu soobee yàlla dafay dañ. kon ngay vidéo bi mooy bi ne indi loon tey di la wax ne bu fekkee ne abonné go nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi njëriñ kese la. jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
jërëjëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man ci jot.